asalaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen fukkeelu vidéo ak juróom-ñeent ci cours bii di HTML ak CSS bi ñu tàmbalee ba tey ñoo ngi leen di jàngal langage bii di HTML tey jii nag ci 19e vidéo bi ñu fas yéene dugg kon ci cours bii di CSS fas yéene nag jàngal leen ci cours bi lan la ñuy wax sélecteur ak lan la ñuy wax propriété ci langage bii di CSS kon jubluwaayu chapitre 19 bi mooy comme noonu lañ ko waxee ngeen xam luy sélecteur ak lan mooy propriété ci langage bii di CSS kon dinañu gisandoo lan mooy CSS dinañ fexe ba comprendre lan la ñuy wax sélecteur ci CSS waaye dinañu gisandoo lan mooy sélecteur simple ndax boo nee sélecteur simple rek xam nga ne kon am na beneen façon sélecteur waaye li ñuy njëkk a gis kon mooy sélecteur yi nga xamante ni ñoom ñooy yu simple yi lu gën a yomb dinañ fexe tim ngeen comprendre lan mooy propriété ci CSS waaye ginnaaw loolu dinañ leen jàngal syntaxe de base yi maanaam CSS nan la war a bindoo kon loolu nag ngir jàngal leen ko dina leen ko dikkal ci exemple CSS nag ci fàttali dafay soppi xarkanamu page yi nga xam ne moom ngeen doon créer ci HTML waaye nan la koy soppee daf ciy appliquer maanaam daf ci yokk lu ñuy wax style buñ ne style nag mooy couleur yeeg rafetaay bi lépp lu jëm ci wàllu rafetaay bi maanaam melokaanam donc loolu moo tax a jóg CSS ginnaaw ba HTML nga xam ne structure moo ko taxoon a jóg kon CSS moom li ko tax a jóg mooy soppi xar kanamu page yi nga xam ne moom ngeen di créer di ci def ay rafet mel na couleur yeeg ya ca aju yëpp kon niñ leen ko waxee dinañ gis kon lan mooy sélecteur mooy loo xam ne dafay am lu ñuy wax cible dafay cibler benn élément HTML maanaam nga jël élément bu mel na P nga xam ne moo lay may nga créer paragraphe nga cibler ko kon sélecteur day cibler kon benn élément wala élément yu bari ci HTML mën na cibler H1 mën na cibler P mën na cibler beneen balise mel na HR kon balise yu bari donc lu ñuy wax élément HTML sélecteur kon ñoom ñooñu lay cibler sélecteur simple nag kon soo ko déggee mooy sélecteur bi nga xam ne dafay cibler benn nom élément HTML par exemple sélecteur boo xam ne dafa cibler P comme balise paragraphe en HTML donc sélecteur boobu sélecteur simple lañ koy wax ndax dafay sax daal di jël kon turu élément bi ci boppam nam tudd ci HTML maanaam bu dee balise P la kon sélecteur bi P lay daal di tudd loolu moom mooy sélecteur simple waaye bu ko ciblé ba noppi nag lam cay def mooy daf koy appliquer style dafay soppi xar kanamam melokaanam kon dinañu utiliser kon sélecteur bu tudd P bu fekkente ni dañoo bëgg cibler élément P bu HTML loolu exemple kon loolu mooy sélecteur su dee nag propriété sélecteur yu ci bari dañuy ànd ak maanaam dañuy am seen biir lu ñu naan ay propriété exemple su ma bëggoon soppi couleuru benn paragraphe damay am sélecteur P ba noppi waaye am propriété bu ñu wax color kon color boobu mooy tax ma mën a soppi kon couleuru texte bi na ci paragraphe waaye propriété bu ci nekk faaw mu am lum àndal benn wala ay valeur yu bari ndax su ma nee propriété color faaw moo wax ban couleur la ndax rouge la ndax blanc la ndax bleu la loolu kon maanaam valeur boobu faaw day ànd ak kon propriété bi donc ngeen jàpp ne sélecteur mooy cibler élément yi waaye propriété mooy tax nga mën a soppi xar kanamu élément bi ci bopp exemple soo bëggee changer couleur texte bi mën ngaa utiliser paragraphe bi comme sélecteur P
waaye propriété bi color lay nekk waaye il faut mu am valeur red bu dee rouge green bu dee vert wala yeneen couleur kon loolu mooy tax ngay soxla kon valeur ngir mën a soppi comportement wu propriété bi kon tey dina leen dikkal ci ay exemple ngir ngeen gën a mën a comprendre damay jël benn document HTML bu mel nii ma daal di ci créer ñeenti paragraphe bu njëkk bi ma def balise B je suis le paragraphe numéro 1 créé naa benn paragraphe ma créé beneen P/P je suis le paragraphe numéro 2 ma créé beneen troisième paragraphe je suis le paragraphe numéro 3 ma créé paragraphe bi mujj mooy ñeenteelu paragraphe bi daal di def je suis le paragraphe numéro 4 fii nag ma daal di tëj sama ñeenti paragraphe kon fii am naa ñeenti paragraphe li ma bëggoon nag mooy daal di créer kon style maanaam soppi seen xar kanam ndax fii su ma enregistré des fichiers enregistré sous ma tuddee ko cours 19.html moo ngi nii su ma ko ubbee donc paragraphe yi ma créé ñoo nekk nii waaye ma bëggoon utiliser langage CSS ngir soppi seen ay couleur ñoom maanaam au lieu que mu nekk noir bi ma def ko rouge bu boobaa ci CSS laa jaar pour nga créer CSS da ngay ñëw ci diggante balise head ak head bi foofu nga créer sa benn CSS donc CSS toujours balise bi nii lay tàmbalee style lay tàmbalee jeexee /style balise /style kon foo gisee lii rek mooy yaa ngi commencé créer CSS kon lépp sa code CSS diggante style ak style lay nekk ñu daal di dugg fii daal di créer lu ñuy wax benn sélecteur kon P sélecteur wax naa leen day jël nom élément bi kon P sélecteur simple la foo ko gisee rek kon ban balise lay ciblé mooy balise paragraphe ba nekk ci HTML mooy balise bi kon ci CSS créé naa sélecteur bi léegi nag ma daal di ibbi crochet tëj crochet ci diggante bii nag ma créé lu ñuy wax benn propriété waxoon naa leen ni leen sélecteur bu nekk day ànd ak lu ñuy wax propriété color ma def 2 points ma def jox ko valeur red après point virgule kon ngeen jàpp ne saa yoo amee CSS lii mooy nekk sa sélecteur lii mooy nekk propriété bi mooy color maanaam da ngaa bëgg lépp luy balise B ma jox leen ay couleur yan couleur laa leen jox red mooy rouge donc suñu enregistré ñu dem actualiser page bi xool nga gis ne soppi na suñu texte yëpp def ko kon couleur rouge li ngeen di jàpp fii kon mooy saa yooy créer CSS da ngay def style tëjee ko ak /style su fekkee say paragraphe yii nga ciblé ngir bëgg soppi seen xarkana maanaam seen couleur da ngay créer benn sélecteur bu ñuy wax P comme paragraphe HTML donc lii mooy ibbi sélecteur bi lii mooy tëj sélecteur bi léegi ci diggante bi nag maanaam diggante accolade bii nga ibbi ak accolade bii nga tëj fi ngay créer propriété li nga bëgg bu fekkee couleur nga bëgg changer da ngay def color nga def 2 points
après jox ko valeur bi maanaam red mooy rouge après nga def point virgule kon loolu mooy tax mu appliquer style bi ci balise P ñu créer beneen exemple xanaa balaa ñuy jàll ci loolu ñu wax leen ne leen li ngeen di gis entre accolade bi ngeen ib ak accolade bi ngeen di tëj loolu la ñu woowee en CSS déclaration kon en CSS noonu lañ koy woowee donc da nga def sélecteur P bi après nga def déclaration bi mooy nga ibbi accolade bi tëj accolade bi ci diggante bi nga joxe say propriété ak seeni valeur kon loolu la ñuy wax déclaration ñu daal di joxe beneen exemple léegi damay créer balise benn texte H1 boo xam ne titre bi H1 la H1 ma daal di jox je suis un grand titre par exemple voilà donc gis nga fii am naa benn titre H1 donc ñu enregistré daal dem xool gis nga fii am naa titre léegi ma bëggoon titre bi ma daal di koy souligner donc li may def mooy puisque sama balise bi H1 la tudd damay dem ci biir CSS bi ma créer benn sélecteur bu tudd H1 su ma créer sélecteur bi ba pare ma def comme ni ma defoon ma ibbi accolade bi tëj accolade crochet sax ma naan accolade lii crochet lañ koy wax léegi ma bëgg souligner ko pour ma souligner ko damay créer benn propriété bu tudd texte décoration donc propriété mi ngi tudd texte nga def tiret décoration texte décoration nga def 2 points daal koy jox valeur bi valeur pour souligner underline la tudd underline nii daa def point virgule ñu dem xool ndax H1 bi texte H1 bi dana ko souligner donc dangay ñëw actualiser nga gis ne kon souligner na ko kon loolu mooy li ñu leen doon wan ci ak tàmbali ci CSS bi ngeen comprendre tout le temps ne balaa ngay créer CSS ñëwal ci balise entête yi mooy head bi nga créer sa ay balise style mën nga créer sélecteur yu bari sélecteur bu nekk la nga ca bëgg nga jox ko comme ay propriété ak ay valeur bu ko defee mu daal di koy appliquer directement kon ci HTML bi kon loolu mooy li ñu leen doon indil tey ci cours bi di cours bu njëkk ci CSS di leen wax ne bu fekkee am na yu ngeen comprendreul ci maanaam nan la CSS ci demee dëgg-dëgg bu leen ci am benn jaaxle ndax ci cours yi ñëw danañ gën a yaatal ci CSS bi gën a dugg ci propriété yeeg attribut yeeg valeur yépp ba mu gën a yaatu bu ko defee ngeen gën a mën xam naka la ñuy jëfandikoo CSS kon ñu leen di jox daje ci fan yi incha allah ci beneen cours ba tey ci Akan Mentor